waaw kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey lii lañ leen fi indiloon gannaaw ba ñu ñëwee si barab bi nga xamante ni mooy njaareem si Buqaatul Mubarak si jumaay Serigne Touba ji ngeen di gis si ginnaaw ak tamit magi taalibe yiñ fi jox kàddu gi ñu indil ñu ay leeral yu am solo si ni fi Serigne bi nekkee woon ak tamit barkeelu yi mu fi bàyyi woon ba tax tey mbokki taalibe yi fu nekk ñu bàyyeekoo fa ngir ñëw ziyaare si jeexit yooyu noonu si bisu barkeelu bii ngeen àndoon koog nag tey waa Daaru Bakhoum TV ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla xeeñtuwuñ dara lu dul lekk fu jeexit nekk wala fu njëriñ nekk ñu daal di jaayante dem topp loolu noonu ba mën leen a indil la nga xamante ni saa su nekk day leer si yéen doon it la nga xamante ni di ngeen si mën di wëy ngir di si jële ay njëriñ kon ñu leen di jox dig daja ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu أنسي ورلوان يا الله أنت المجيب لسن قادا بخير إجابة منك لي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباغي ولي أبدا asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey ñu ngi fii si jaari yéemu si kër gu mag Buqaatul Mubarak si bés bu tedd bii ñu naan ko yomal asuura di bésub ziar bésub ñaan tey nag ñu ñëw fi ngir sàkku ak dolli bu ñu mën a dolli si liggéey bi ba waral ñu fekk suñu magi taalibe yi kenn suñu taxaw ak moom ñu koy wax suñu Babacar Sylla waaw di jëwrin yore tamit liggéey ba nga xamante ni mooy nettoyage si biir kër Serigne Touba gi ak it jumaa ji ak daaray Kaamil waaw comme ça bàyyi ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh wasalaatu wasalaamu ala rasulillah waaw cheikh bi comme ni nga ko waxee rek am na jamono nag ñoo yoroon jumaa ji ak béréb yëpp di ko seetaan waaye léegi ñun suñu yëngatu mi ngi aju léegi ci kër bii kër Sëñ Tuubaa gi ak li ko wër waaw ak fépp fu nga xam ne rek bérébu suñu borom la néegu yàlla la ñu cay yëngatu ñu ko war a seetal ñu dem fa ànd ak mbooloo mi dem seetal ko waaw kon béréb bi nga ñëw tey mooy béréb bu tedd bi nga xam ni mooy pakk bu tedd pakk bi nga xam mooy pakk bu barkeel la sëñ Tuubaa tuddi ko Buqaatul Mubaaraka mooy pakk bi nga xam sëñ fii la wax ne ij'al buyuuti rabbi mahma saajidi sahaadatan li raakihin wa saajidi waaw nee na ñaan na fi boromam ngir mu defal ko fii ci pakkam bi ak ci jàkkaam yi ak ci këram gi képp ku fii sujjoot ak defalu ko mu defal ko sandal su daare ni kon sëñ mi ngi sanc fii le 15 janvier 1913 waaw ci la ñëw dëkk si fii kër gu mag 1912 la fi ñëw mais juróom-ñetti weer jàpp juróom-ñeenti weer yëpp mi ngi ko def fale ci dëkk ba ci kër commandant foofu ñuy wax résidence bi waaw waaye nag bi mu ñëwee ne fi nag rek mi ngi fi dëkk si le 15 janvier 1913 jàkka jee nga gis nii mooy jàkka jooju baraag bi fi mu taxaw photo wu moom la fi dëkk def moom la fi dëkk def wax ko Mame Cheikh Anta borom gërëm ak ngërëm moo ko taalibe mu wax Baye Lay Gay ñu def ko dóor ngeer mool Mame Cheikh Fall mu takkal ko néeg bi nga xam fi la wàcc liggéey waaw dégg nga daanee kaanu yi tamit ngeen léegi moo ko rëddal boppam ci tànkam yi tedd yi waaw mboolu Mame Cheikh Fall moom ñëw tamit ne ko dafa bëgg mu jëmmal ko Mame Cheikh Fall mu wut ay bantam ay sengam daaj def ko ñu daaj ko def ko balagu seng sëñ bi tànn ñaar fukki ay fa alxuraan ak juróom-ñett waaw moom bokkoon na ci di ci jàng si ak Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou ba ñëw ñaar fukki ak juróom-ñett mu ne sama kaamil yi fekk ñu koy jàng jàmm di am ci kaw suuf waaw kon bërëb bi benn bërëb bi ci kaw suuf lal boobu ci biir nga gis nii sëñ bi ko fi indi woon ñan fay mbeysaan moo ko joxoon ak gaal gi nekk ci kaw lal bi tamit sëñ bi ko ngàbb indi ko mu ne kat gaal yi ñetti gaal la woon naar yee ko indil mu gis ni bii moo ci gën a dëppoog alxuraan moo tax mu indi ko fii ci daara kaamil ndax sëñ bi noonu la def alxuraan daawul toog ci lal daawul ci tëdd ndax alxuraan la ko jagleeloon waaw ndax man yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi nee na alxuraan mooy xalitam mooy docteur mooy soppeem waaw kon pakk bi benn béréb la ci kaw suuf waaw fii lay mu naa ni sampam bi fi la ko def waaw Touba la fa nekk yëpp gannaawam la mais fii nag gis nga jumaa ji sëñ bi moo ko taxawal moom it le 11 mars 1924 jumaa ji àgg mu ñëw inauguré ko dugg ci biir jullee ko waaw ndax nee nañu mag ngi nee na benn at bu mujj mi 27 26 tabaski bu mujj boobu ak korite gi moo ko jiite mbooloo fii moom la ñu mës a gis mu jiite fi mbooloo gannaaw loolu nag dafa daan ñëw rek ànd ak fekk
ay ñenn rek ci ay taalibe ñëw naafi la fi génnaat def waaye waxtu yëpp farla yëpp bi nga doon jullee fee ci jàkka ji fa barak bi waxtu farla yëpp fa nga doon jullee muy juróom waxtu yi kon jumaa ji moom la fi wax ni bu doon amutur najaatu ahlul lardi wa misbaahu ahlus samaay lañ ko tudde mooy leeral waa asamaan di bu soobaa suuf waaw kon béréb bi nee na képp ku fi dugg julli fa ñaaraat ku jégal sa bàkkaar yëpp kon béréb bi benn béréb la pakk bi tam la wax ni ku fi teg sa tànk boo fi jógee foo teg sa tànk ku fa teg tànkam ñu jégal ko kon sëñ bi béréb bi ngay ñëw tey ak li ngeen di laaj tey fii ngëneel li kenn moom mën na am tàmbali waaye ngëneel li fa mu yem moom kawe na njort daal waaw wa maa tawfiiqi illaa billaah jërë ngeen jëf. waaw moom mel ne xam naa ne wax dëgg yàlla tontu bi leer na waaye gannaaw ne dañoo wax ne mooy kër sëñ Tuubaa dañ doon laaj ndax maanaam sëñ Tuubaa moom daf fee féete woon ak taalibe yi magi taalibe yi wala moom rek moo fi newoon wala daal maanaam am na ñeneen ñu nekkoon si kër gi waaw. comme xam nga kër gi moom fii njaareem ndax fii mooy daj dëpp gi fii la mag ñëpp daan daje dégg nga waaw doom yeeg cheikh yeeg mag ñi ndongo yi sëñ Tuubaa fii la lépp fii la mag ñi daan jaayanteeg moom moo tax gis nga garab gu xëy googu ngi gis nii moo fa ma wax ni ma neen moo ko jëmb ci loxo boppam daan ko sëcc salaam ba ñama àjjana foofu la ko jëkk fekk dégg nga maanaam bayax tuxoo fil bari taxte sayara wala baru tey bunu waxaw li bara la nee na foofu la mag ñi daan jaayanteeg moom ci njëkk ak teraanga ak yiw kenn ku ne naan sëñ Tuubaa ak a neexoon ñu xam lu mu bëgg ba mu defal ko kon fii la Maam Cheikh Fall daan ñëw di fi xëy di fi gont sëñ Mat Jaw Paxa sëñ Mbay Sarr mag ñu baax ñoo ñëw kenn ku nekk daan nga ñëw fii di fi sàkku di fas yéene di gisee ku tedd ki di fi sàkku yiw ak ay ngëneel suñu borom waaw kon fii bari nañu ba tam fii lañ la seexale waaw kon ak taalibe bi dëgg fii la ko mag ñi gën a jàngee fii lañ ko jàngale ak taalibe bi dëgg fii lañ ko jàngee waaw ci kër gi fii waaw ndax boobu fii bi fi nekkee kenn ku fi ñëw dañ la tarbiya xamal la nan ngay fexe ba jëruñu fii ci àdduna am sax du ak bu nga léegi itam nga bokk ñu fay jëriñe waaw loolu jàngale boobu yëpp mi ngi ci kër gi fii moo tax ziyaara njaar dafa am solo dafa tonawu am na ay teen yu barkeel yu fi nekk itam teen yoo xam ni teen yu fi nekk sëñ bee ko gas la woon daan bind saafara ci def naan lu ci waaye saafara mu saafaraw waaw fekk naa nit hôpital ñu war ko opéré ma jox ko ci ndox mi moom nag kooku ki ma ko joxoon keroog parce que fa mu ak fa mu ne sàllaw le kii su ma ko naanee dana fekk jàngulu ci biir fier ko ba kenn dootu ma opéré ma ne yàlla mën na ko waaye sàllaw noonu la demee waaw nga xam ne tubaab bi ñu jógee France bi mu ñëw war ko opéré fii hôpital principal laa ko fekkoon waaw biñ ko dugal seen machine yi dañ ñoom gisuñu dara la ñu war opéré ba léegi tey jii ma nga fa mu nekk tey di fa jàmm mbooloo waaw nit ñëw na fi tamit tawal ma ni ma ay at a ngi nii fukki at ak juróomi ngi nii may ànd ak sa mbër amuñu njaboot waaw man ne ko teen yi de lu ci waaye sàkku mi ngi fi waaw xam kenn ku ci nekk itam comme fi ma tawal loo rek ñëw nga fi indaale sa njaboot yooyu ni ma kat sëñ bi kii sama doom la wala nga téléphone ni ma sëñ bi kat yàlla defal na ma tawfeex kon béréb bi béréb ay ngëneel yu bare fi nekk waaw kon yàlla defal taxaw man nag képp koo xam bëgg nga ñëw xam kër gi dëgg-dëgg boo ñëwee wala nga laajte Babacar Sylla waaw sama numéro 77 630 65 72 sëñ Saliou moo ne woon fii nga nekk ñëpp nga fi nekkal waaw moo ne woon tam li ma sama bëgg-bëgg bopp mooy ku may raxasal jumaa ji di ma setal kër gi ak pakk bi loolu mooy suñu wàll ba tey taxaw boobu la ñu taxaw fii fas yéene ci di si góorgóorlu suñu kem kattan nag waaw liggéey bi nag yaatu na jumaa ji am na ñu ko yore di ko saytu beneen daayira taxaw na di ko saytu ak yeneen daayira sax sosu na fi waaye loolu dama koy sant yàlla ndax comme boo tàmbalee ba ñëpp jëla ci roy ba kenn ku nekk bëgg mel na yow loolu sant yàlla la kon yal na yàlla defal leen ay tawfeex yàlla seen kii bi seen TV bi itam yàlla yokku leen ba ngeen gën a seen machine yi gën a yaatu barke bi gën a yaatu ba Xaadimu Rasuul ba kenn ku ne mën a jëriñu ci biir liggéey bi maa daal di ko wax rek ku lépp lu fi waay soxla rek boo ñëwee fii rek laajal Babacar Sylla jëwriñ Babacar Sylla incha allah bu ko defee moom doo gis ku la réeral te da nga am lu wér a wér loo yóbbaale waaw jàll mos jërë ngeen jëf wa maa tawfiiq illaa billaah yaan yàlla defal leen tawfiiq jërë ngeen jëf jërëjëf waaw kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo déggandoo kàddu yu leer yooyu ci suñu baay Babacar Sylla mu mel ne nag wax dëgg yàlla mbir moom boo ko bëggee xam da ngay dem fa nga xamante ne nii maanaam fa la sosoo boo demee da nga fa fekk jeexit wa nga xamante ne nii dinañ la mën a xamal mbir moomu dëgg nu mu demee waaw naaj wi xaw naa tàng nag waaye bëggoon nañ nga may ñu ak kàddu gu mujj ndax jamono ji ñu toll kat doon na jamono ju jaxasoo doon na jamono ja nga xamante ne ni tamit wut fi lu baax jafe na te sëriñ bi léppam fii la woon wax nga ko léegi say biiri kàddu nga ne mag ñu bëri fii la leen tarbiya fii la leen defaree fii la leen xamale ak taalibe si taalibe googu la ñuy taxaw rek maanaam nga sànni ñu si ay kàddu yu soññe waaw ngir maanaam naka lañ mën a àndeek tey suñu kilifa gi yàlla booleel ñu muy suñ Muntaxa ba maanaam mën a jëriñu si xéewal yi mu yor
waaw ak taalibe mooy yi jëfe ndigal di bàyyi tere ak taalibe yaa ngi koy tàmbale ci sa kër sa ndey ak sa baay ndax sëñ Tuubaa boo daan ñëw di jaayanteeg moom li mu lay jëkk laaj mooy looy def ak say waajur lay jëkk laaj waaw bu tontu bi matul wala mu am la ci des daanaka demal toppal ma sa ndey ak sa baay say waajur yooyu ba noppi la gis nga soog a ñëw ci man kon mi ngi lay xamal ni képp koo xam ni amoo sa ngërëmal waajur mënoo am ci moom dara waaw daan na fa naan jigéen tamit bu fekkee dafa sageew am borom këram lépp lu muy sàkku ngërëmal yàlla sax ba koy sàkku doo ko sàkku ci borom këram waaw kon day sëñ bi moom saa su ne da lay xamal pour nga bañ a réer fi nga xam ne fa nga war a teg sànq ba jëruñu loolu njëlbéenu tàmbali mooy loolu fexe ba nga bañ a réer fale lan teg mooy tomb yooyu mu daan tomb jaam yi di leen wan ne di leen xamal ni saa su nekk ni adduna bi lépp lu fi waay jëf bu ëllëgee da nga ko lijjanti waaw ak yeeg lépp lan lu ci nekk rek bu ëllëgee da nga ko lijjanti noonu laan tomb yi di leeral jaam ba nga xam ni moo tax ñi mu yaroon dañu ragaloon dañu ragaloon lépp loo xam ni moomuñu ko daawuñu ko nangoo jógee di ko nangoo laal waaw ndax xam ni xam Sëñ Tuubaa lu mu wax dëgg la waaw kon nag ak taalibe rek moo am solo taalibe nag mooy wéyu ndigal bàyyi tere Sëñ Muntaxaa mii fi ne lépp lu mu wane ak bëggam ni lii kan nga wala yaakaar ni lii bëgg na ko da nga cee war a sóobu daanu ci taq ci waaw dégg nga waaw loolu mooy loolu mooy suñu wàll képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa lépp luy ak bëggam wala mu joxoñ ko ñun loolu rek la ñu war a xool fexe ba loolu yëkkati ko ba lëm bu fekkee ne bëggul mu laal suuf dañuy fexe ba loolu bu mu laal suuf ba ilaa yawmi diin waaw loolu moom mooy suñu wàll ñun taalibe yi waaw di wéyi ndigal di bàyyi tere waaw ndigal li nag mooy li yàlla gërëm yoon Yàlla Muhammad sama ñëw fi jaar ci wane ko mu ñu royukaay bi Sëñ Tuubaa ñëw tamit yeesalaat loolee nga xam ne moom yoon Yàlla Muhammad ci la ñuy teg waaw kon loolu mooy ak taalibe kenn nga fas yéene saa su nekk di fexe di gën a ku la gis ci yow Sëñ Tuubaa loolu mooy ak taalibe waaw loolu mooy ak taalibe daal moom fu la gis daal lañ gis ci yow Sëñ Tuubaa waaw loolu boo fekk ak boo foofu rek xam ne sax taalibe def la waaw yàlla defal tawfiq ak taysiir wa maa tawfiiqi illaa billaah jërëjëf sëñ Babacar sant nañ baax yéen sëriñ bi taxaw leen yàggal leen fi lool ngeen ànd ak wér ba liggéey bii ngeen jëfee ko nu kawee seen njort waaw ba am si li ngeen si bëgg jërëjëf sëñ يا مبدع الخلق يا من لا تواجهني ما لا أحب ردي تنكح يا الله ميد مدى أو للخط لي كراما في كل سهر ويوم فيك يا الله مهيب بخيري آيات جدت لي أبدا فلا تسكري بصف الأمر يا الله مميت قد سخت موتي للدى ولا مكاري سخت في الدارين يا الله يا عندي وسكري مرداي ما مني يخص دون سخط منك يا الله يا عندي وسكري مرداي ما مني يخص دون سخط منك يا الله ما كنت أندبو بخير كسب إلى الجنات يا الله waaw wilaaya waaw wilaaya waa ko si seen Mbàkke Gari waaw xam naa waaw jëwri ni daa mel am الإدعاء والآسى والكد يا الله أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوانا دارين يا الله أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى معك
تفسير يا الله أنت رقيب الأسير بانت صيانته كليتي أنسي ورلوان يا الله أنت المجيب الأسير ànd ak yéen fii nga xamante ne nii mooy kër Sëñ Tuubaa gi fi ñu jàkkaarlool nii nag maanaam mooy fa nga xamante ne nii sëriñ bi néeg bi mu fi bàyyeekoo si Zahir néeg bi moo nekk suñ ginnaaw noonu ngeen koy gis te mu dend ak garabu xay gi it wax nañ ne sëriñ bi moo ko fi jëmbatal boppam ba mu màgg waaw ba mu màgg fekk fi sëriñ bi waaw mën nañ ne kon wax dëgg yàlla tey siyaar bi am na solo ñu ànd koog suñ mbokki taalibe yi ñu bàyyi ko fu nekk di leen fàttali rek ne néeg bi nekk suñu ginnaaw mooy néeg ba nga xamante ne nii si Zahir fi la sëriñ bi ñibbee si Zahir kon ñu topp rek daal di jàll sa biir ngir gën si am ay leeral. waaw kon mbokk taalibe yi ñu ngi fii si biir kër Sëñ Tuubaa gi ba léegi mu mel ni nag barab bii nekk suñu ginnaaw moom wax dëgg yàlla doon na barab ba nga xamante ne nii bu ñuy wax siyaar mën nañ ne barab bii rek a tax ndax kat barab bii ngeen di gis sama ginnaaw mooy barab ba nga xamante ne nii sëriñ bi fi la bàyyeekoo si Zahir ku tedd ki maanaam barab bii nekk suñu ginnaaw lañ ko mujj a tegee bët. moom it ñu bàyyi fi ay barkeelu ya nga xamante ne nii am na solo lool kon bu ñu àndeek mbokki taalibe yi ba jàll si biir rek dinañ si mën a gis ay image yu leer bu soobee yàlla. salaamaaleykum incha allah. waaw kon ba léegi rek ñuy woyal liggéey bi di leen fàttali ne ñu ngi fii si Buqaxatul Mubarak kër Sëñ Tuubaa gi agsi nag si barab ba nga xamante ne nii mën nañ ne sëriñ bi fi lañ ko mujj tegee bët si Zahir ñu ngi si barab boobu ànd ak yéen liggéey bi gis mbokki taalibe yi it wax dëgg yàlla ñëw fi di ñaan ak di def ay salaatu ak ibaadaat kon néeg bi ngeen gis noonu mu mel ni it si biir am nay barkeelu yu bari waa soxna yi ngeen gis noonu ñoom tamit ñu ngi si xaside yi si ñaan yi ak tamit wax dëgg yàlla di woyal liggéey bi bu baax a baax si bés bu tedd bu sell bi nga xamante ne nii bésub ñaan la bésub jéggal la wax dëgg yàlla kon mbir mi ngeen di gis noonu ñu gis ne si biir it am na si barkeelu ya nga xamante ne nii ay jeexit la mu mel ne ay gaal wala lu fi sëriñ bi bàyyee woon te lépp di ay jeexit ya nga xamante ne nii Seexul Xaddim ku baax ki moo ko fi bàyyi. néeg boobu ngeen di gis nag si lañ ko mujj a gisee si Zahir si lañ mujj a gisee sëriñ bi si Zahir. لا أبتقي بدلا بي ولي كنت بالتعميل يا الله أنت الأميد لاسي أنت الأميد لاسي وجدت لي نعما بلا قرور وخير المكر يا الله أنت الولي لاسي لا أبتقي بدلا بي ولي كنت بالتعميل يا الله أنت الأميد لاسي وجدت لي نعما بلا قرور وخير المكر يا الله يا موسي الخلق والأسياء جملتي تليتني درما أتيت يا الله waaw kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey lii lañ leen fi indiloon